koy net ni bismillah kon nag sëñ Sall noo nga def kon nag noo nga def ah waaw waaw alhamdulilah waaw da daan fekk nga walbati kon bu ñu jógee noonu rek dañuy def de insha allah waaw yam axar ilaa yéen insha allah kon affaire kii kay man day jox ñu dugg waaw waaw kañ samedi waaw aju ñu dugg ne ah aju waaw kon bismillah mu ne ko barkal mu لا بعرف نقول أما كونها به عن المكدر رثى السقاء والخيول به عن المكدر رثى السقاء والخيول باقي يحنى بري ونجم ربنا ومنه ساد قربنا قرب وجه وكرم عدلك منه سكره ولي هذا ذكره ولسواء مكره ساق وسال حرمي Baik,
Touba Mbacké wilaaya Touba Mbacké wilaaya Touba Mbacké wilaaya Mbacké Bawal wilaaya Mbacké Bawal wilaaya Touba Koras mu tam ñu ñaan Minanu Daatu Xadim Minanu Daatu Xadim Touba Mbacké pour mu tax daayira Taysirul Asir mu Mbacké Bari Taysirul Asir daayira Taysirul Asir mu Mbacké Bari daayira Kër Sëriñ Mbacke Diop Kalsane daayira Sëriñ Mbacke Diop Kalsane ak daayira Taysirul Asir mu Mbacké Bari daayira Taysirul Asir mu Mbacké Bari ak daayira Sëriñ Mbacke Diop Kalsane Taysirul Asir Mbacké Bari ak kër Sëriñ Mbacke Diop Kalsane daayira Daaru Njaay daayira Touba Daaru Njaay daayira Touba Daaru Njaay daayira Mujahidina bu kër Sëriñ Modou Fatou Khari daayira Mujahidina kër Sëriñ Modou Fatou Khari Fulkul Masmoun daayira Fulkul Masmoun Fulkul Masmoun Touba daayira du taawu ci ba taawu sëriñ Bassirou Sylla moom yaakaar naa ñëw iman waa daari kan bi bu Touba Darou Khoudoss ñoom it teewuñu fi kon yaakaar naa noonu la toll woon gannaaw joxe nga bi ba noppi li ñuy def rek mooy présentation moom duñ ci sori du leen wax kan moo Serigne Sam ndax xam ngeen waaw daayira Xadima Sëriñ mu Mbacké Xadima Sëriñ waaw kon dañ ko jox kàddu gi rek daayira nag la bu Fodé yi kàddu gi am bu ngeen yéexamul kon ñu jox Serigne Sam mu waxtaan ak ñu ci Serigne Touba waxtaan ak ñu ci biir waxtaan ak Serigne Touba te loolu li la ñuy sàkku nag ci mboolem ku fi teew ni ñu ko waxee léegi koo ci xam ne daal da ngay def dana tax maanaam ñi fi teew ñu mën a déglu ñoo ngi sàkku ci yow dimbal nga jéggal mu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sell nuyoo bu gën a barkeel nuyoo bu gën a nuyoo jullit ñoo ngi leen di ndokkeel daje bi leen balu xaq bu xamee fa mu nekk xam yoon wa bu doxee te ak dina ca àgg dëkkit boo ca nekkee njëriñ nekk fa nga bëgg a jëriñu da ngay jéem a xam nañu ca jëriñoo ñu njëriñoo di wax dëgg guy jëriñ ak bu ñu fi nekkee di leen wax lu neex ngeen di sorxole di bëgg ba jóge fii du ngeen fi jëlee dara man itam du ma fi jëlee dara du nekk lu woom
bu ñu jaaree ci biir lislaam li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral li sëñ Tuubaa bind ak li mu wax ak li mu doon jëfe ak la mu digle ak ñi mu yar fam leen jaarale bu ñu ko déggee te fas yéene jëriñu daanu jëriñu lépp nag ci biir cadre l'islam la nekk. l'islam nag mu ngi tàmbalee ci wax pas-pas wax joo xam ne dafa jóge ci pas-pas cër jëfe ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy baat bi dugal nit ci l'islam du fekk xol bi fas kàddu yooyu xam maanaa mi mu wax ko jëfe ko cër yi jëfe ko nga xam ne kon wax rek du doy jëf kese ju ànd ak waxit du doy wax ju ànd ak jëf te àndul ak yéene it du doy kon ñett ñooñu ñëpp ñooy ànd da ngay am pas-pas li ngay wax di loo gëm loo wóolu nga leeral ko ci sa làmmiñ jëfe ko ko defee njëriñ la mat bon nag bu ñu tàmbalee ci li sala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk ci yéen sàmm nga boo xam ne ëllëg daañu la laaj li nga sàmmoon na nga ko sàmmee ndax jofal nga ndax càmm gi mat na wala manqué na ndax róoruloo toolu jaambur wala róor nga ko kon nit ku nekk mu ngi mel ne buur nga boo xam ne say dag boo amul kenn ku topp ci sa gannaaw it sa cër yi nga xam ne juróom-ñaari ndénkaan yi ñu la dénk te yomal xiyam ñu di la ko laaj di ko seet di ko niir lépp loo jëf feeñ ca tax suñu borom tabaraka wa taala dafa façonte woon wëllëre ak jaam ñi ba mu leen bindee ba mu bindee ruu yi te bindagul jëmm yi waxtaane nañ ko ay yoon jaam nag bu fekkente ne fasante na ak boroomam wëllëre te ëllëg lam fasante woon ñi di ko ko laaj war na koo sàmm ndax suñu boroom ba mu ko waxee it ndax duma seen boroom ruu yépp ne axakay ruuhu jullit ak ruuhu yéefar ndax ruu ci boppam dafa am kàttan goo xam ne ak bind boo xam ne ak melo woo xam ne dafay xam boroomam rek faw daf koy xam-xamin wu nekk te du am dara lu dox digganteem ak boroom lu koy yiir booba ruu àndagul ak yaram bi mu àndee yaram nag ñëw ci àdduna la li xew-xew wala woowu ñu fase woon ci kanam suñu boroom muy wala réew mag woo xam ne ci lépp aju mboolem luy suñu dund gannaaw la tàmbalee ci sukuraat ba keroog ñuy dugg suñu kër yàlla nay àjjana li fi xew lépp daañu ko seet ñi nga xam ne fàtte nañ ca dara wala bàyyi nañ ca dara wala woyofal nañ ca dara ñoom la suñu borom tëkku alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala wala réew yi waxuma ñi nga yilif rek waaye sa cër yi yépp daan waxtaane biir yaram ci boppam ak mbiri diine na muy demee gaa ñi nga xam ne dañoo fecc wala réew yi fasante woon ak suñu borom tabaraka wa taala gannaaw bañ ko dëgëralee ba mu dëgër ba kenn ku nekk war koo jàpp ñuy dog li nga xam ne suñu borom dafa digle ne nañ ko jokkale suñu borom nag di seet jëmm yi nga xam ne bi ñuy wax bala kay ay suñu borom ndax lu dëgëroon ci ñoom la loo xam ne dara mënu koo dindi wala lu dëgërul ci ñoom suñu borom nag indi leen àdduna roo dugg ci yaram mel ne ku ñu tëj kaso fa waxtaane nañ ko ba tàyyi ñu ñëwee àdduna am na ci ñoo xam ne àdduna fitnaal na leen maanaam yóbbu na seen xel yóbbu na seen xol ba ñu fàtte la ñu fasante woon am ci ñoo xam ne sax nañu ca loola doxal ko ba jóge fi ñooñu ñoom it boroomi daraja yu wuute lañu dañuy sutante ñi nga xam ne nag ñoo matalul woon wala
ñu ne leen balee walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur fitnaal ngeen seen bakkan ci bànneexi àdduna ngeen topp di niigal jëfi topp ak jëf ji indi mbaax ngeen sàkk leneen lu dox ci diggante bi lu leen gënal wala lu ngeen di def soog koo def di mébét ci àdduna bis bu nekk bu ma amee nangam danaa jéem a def nangam ndax ma am nangam mébét yooyu nga xam ne du jeex mukk te dund moom di lu gàtt day jeex ba mbirum yàlla dikk te mooy dee seytaane war leen mu ne nag ñi fasante woon wëllëre nekkoon mel na ay picc yu naaw ñëw àdduna lan mooy àdduna àdduna medd la peese nañ koo mbaggum yoo laafu yoo gën koo diis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii na leen ko gàtt bu dee ba nëpp di medd te gàtt ba na ko boroom bañe na mu ko mën a muñe léegi ni suñu boroom bañe àdduna moo ko raw àdduna nag ci ki nga xam ne nag moom àdduna rek la gis xootul leneen àdduna wurus la àdduna jamaa la noonu lay mel ci xelam te àdduna mu ngi mel ne xaalis bi nu yor bala lay jëriñ rek génn sa loxo àdduna it da nga koy jaay jënd leneen mu soog lay jëriñ waaye boo fi toogee daan waxtaane mujjug àdduna som ñàkk faale gi mu ñàkk faale àdduna moo waral li ciy xew lépp di ci xew ndax sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom ba mu bindee àdduna ba tey mësu koo xool toog ci àdduna sa moroom wan ko bi nekk ci àdduna ak mooy suñu moroom bi nekk ci àdduna reyante bi nekk ci àdduna xottitente bi nekk ci àdduna lekkante bi nekk ci àdduna mbugalante gi nekk ci àdduna yépp ñàkk fulaal ko suñu borom ñàkk fulaal moo ko waral fokkoon na suñu borom lu fonkoon àdduna la kenn du tooñ sa morom kenn du gaañ sa morom kenn du lor sa morom ñëpp dañuy jub àndandoo kenn ku nekk yéene sa morom la nga yéene sa bopp ajjana mi suñu borom fonk di ci yóbbu ay xaritam ëllëg dara ci yooyu amu fa àdduna bu si gis loola naqar wala lu metti wala nit ku baax koo xam ne léppam jox yàlla tiis dal ko nga ne lii nga ko lii dalee déedéet adduna noonu suñu borom la te kooku xaritu suñu borom la ñoom ñaar ñi ngi mel ne noonu ak xarit kon bari na bu nit ku baax wala nitu yàlla amee ci adduna lu ko soof li ko waral du lenn lu dul rek ñàkk fulaal gi suñu borom ñàkk fulaal adduna seexlu gi mu ko seexlu ak bañ gi mu ko bañ ba tax mu indi mboolem lu dig dëng lu dig tooñ sotti ko ci adduna ji waaye nag ñii lor ci adduna ak ñii lore ci adduna kenn ku ci nekk sa cër nga am boo xam ne moom nga jëfe moom la daan ko waxtaane insha allah loolu nga xam ne mooy melaw adduna melaw woowu mu mën ko wan ko képp ku fi ñëw ngay ku baax ngay ku bon képp ku fi ñëw am na lu mu la dencal li mu la dencal yi saa mu xaw a neex waaye bu neexee it la cay tegu lu naqari lay doon bu dee jaam bi nga xam ne nag ku féeteeg yàlla la li ko suñu borom di nattu ci adduna ñett yi rek la benn ngir bëgg a màggal xéewalam ëllëg ak yoolam ci muñam ñaareel bi ngir wan ko bonuk adduna ba adduna du ko nax ñetteel bi ngërëm lu mu ko gërëm ndax li mu ko teg mu muñ ko bis boobu nag nga xam ne mooy bisu pay xam ne tey mooy bisu liggéey keroog suuf si nga xam ne moo nu yanu ci la wërsëg bi nekk ci la bànneex bi nekk ci la jàmm ji nekk ci la ay wi nekk ci la ñàkk gi nekk ci la tiis bi nekk suuf dana seede waaye suuf bu seedee li muy seede ba noppi ana fu muy ne
suuf ci boppam bis bu déggee woote bi dina tiit ba fëgg yëlbu ba lu nekkoon ci biiram génn moom ci boppam dana lox boo xam ne pepp bu ci nekk ci suuf dana lox ngir tiit ngir nekk gi mu nekk ci kanamu buur bi nga xam ne màggaayam ak sañ-sañam ak kàtt da mënees ko xalaat. waaw ndax lépp lu suñu borom bind rek am na roo nag dafa am ñaari wet gi féeteeg nun nga xam ne mooy ni ñu koy gisee di ko jëfandikoo wala nu di ko wattandiku wala nu bëgg ko di ko denc ruu ga ca des nag moo jàkkaarlu mooy wetu baatin ga moo nu féete geneen wet ruu googu mu am moo tax mu mën a seede ëllëg ruu googu nag mu am mooy ragal suñu borom bay lox bu keroogee ci bis ba nga xamee ne taxaw nañ ci kanamu yàlla ruu googu nga xam ne lépp lu yàlla bind am na ko moo waral ñu xaraamal yàq ndax loo yàq lu mu tuut tuut bu doon pepp suuf it mënuloo ko remplacer mënuloo koo fay ndax pepp suuf bi nga yàq am na ruu te ruu gaa ngi doon sàbbaal boromam te dog nga sàbbaal gi mu doon sàbbaal boromam yow mi ko yàq dog nga ko loolu moo tax yàq xaraam. bu fekkente ne bis penc ba jaam ñi taxaw nañu genn ruugum amoon mu di ko dundal di ko yëgloo lu neex ak lu naqari lu metti di ko bëggloo lu neex ruu googu day bëgg xàjjali ko ci mbooleem pepp yaramam wi nga xam ne lenn lu ci nekk dana mën a seede lenn lu ci nekk da nga am ci tiit ma nga xam ne moom la ñuy tiit bu keroogee moo tax bu keroogee ruu googu ñu am moo tax lépp lu mu doon rek da nga tiit da nga ragal da nga lox gis ngeen alquran di wax wa inna min al-hijarati ma yatafajjaru minhu an-nar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyatillahi doj yi sax dañuy laamaarlu ngir ragal seen borom ndax leneen luñ bind te du noyyi du dund ruu gi rek mooy amee kàttan gi xamul bànneex amul xel nag dafa dikk sàcc bëgg na doomu aadama maay sa yilimaan maa lay wan lu baax maa lay xamal ne lii bon na maa lay wax defal lii maa lay wax bul def lii sàkk googu jaam am jeneen ilimaan ju dul yàlla moo waral du dégg secret yi te doj yi nga xam ne amuñu xel amuñu geneen yilimaan gu dul yàlla rek ruu gi ñu am yàlla rek lay sàbbaal moo waral suñu borom di leen xamal secret yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ñu seet na kon ne masuuliya bi li ñuy wax responsabilité diis na diis koo xam ne keroog la ko borom di yëg bu keroogee ba mu taxaw ci kanam yàlla li nëbb woon lépp feeñ li lëndëmoon lépp leer ba maanaay alxuraan yi nga xam ne suñu borom nee na maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah bu keroogee day leer naññ jaam bi janloog fu mu weddee alxuraan fu mu moyee alxuraan fu mu sàgganee alxuraan fu mu ko ñàkk jëfe fes fecc ci kanamam ba fees bëtam juróomi béréb yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog ku fa tollu doo tal benn bindeef dugul sa bopp bokk na ci bu ñu taxawee ci kanamu balance yi ñuy peser misaan yi ñiy tiit ci kanamu balance yi kii dafay tiit ngir moy yi mu moyoon fàttaliku ko kii day tiit ngir sàggan gu mu sàgganoon ci jëf kii dafay tiit ngir xam gi mu xam yàlla ragal gi mu ko ragal xam ne suñu borom nëbb na ko lu ëpp li mu ko wan te xamul fu mu jëm kéemaan yu nëbbu woon jaaxal ko fis fecc mu tiit nag ngir xam kàttanu suñu borom ak sañ-sañam ak mën-mënam ñett ñi ñëpp kan ku ci nekk da nga tiit te da nga lox alquran li ñuy wax ay étape maanaam ay maraaxil la bu alquran di wax bis boo xam ne yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughniihi loolu bu ñu commencé ëf bufte bu njëkk bi la booba nit ñi deewa bu ñu ko ëffee ba nga xam ne lépp lu doon dund tiit nga
ba njaaxal yi ci àll bi sax daw di làqu si ci nit ñi géej yi di tàkk asamaan si màbb daggatoo biddiw yi tasaaroo jant bi fay lëndëm gu tar bu keroogee ci tar-tar boobu la nit di seen ndeyam daw seen baayam daw seen borom këram daw seen soxnaam daw seen xaritam daw seen doomam daw bu loolu wéyee ba nit ñi dee ba raaf ba sedd ba dara taxawatul ñeent fukki at muy ngelaw ñu soog a ëfub ñaareel bi kon am na béréb yoo xam ne dara du tal dara kenn du tal kenn ci wala woowu suñu borom fasante woon ak jaam ñi dañu war koo matal te mu di leen ko laaj yomal xiyaam bokk na ci jaamu ko ak rafetal ci sa jëmm rafetal sa digganteeg say mbokk ak ñi nga dëkkal ak ñi ngay dajeel fu mu mën a doon ngir dañoo dikk ngir fóot ba ruu tàbbee ci yaram la dugg ci lëndëm fàtte lam xamoon lépp yoonu jub réer ko ba suñu borom war a yónni ku koy xamal yoonu jub ki ñuy xamal yoonu jub bi nag wan nu lépp lu baax wan nu lépp lu bon ngir nu moy ko mu wan ne nu ay mbokk lanu mbokk gi nag am na lu ci war li sharia waral ci diggante mbokk bi mooy ki nga bokkal diine kon yooyu bokk na ci yi ñuy laaj ëllëg bokk na ci sasi jullit ñi gannaaw bi nga xam ne li ñu ko digal lépp mu ngi def lépp lu mu ci mën li ñu ko tere lépp mu ngi ci bàyyi lépp lu mu mën di fàttaliku boroomam te du ko fàtte mukk di fàttaliku dee xam ne du jaas mukk bokk na ci ñi mu dëkkal ndax xàq yi wax nañ ko ba tàyyi mooy naa jël nit bis penc ba xàq yi mu diggaaleel jaam ñi ndax suñu borom kat li ko jaam bi mooy du ko wàññi dara bu ko neexee mu baal ko lépp waaye sa borom jaam ñi waxuma nga tooñ ko waaye xàq ji ci boppam man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa huwa ad'afu l-iimaani képp ci yéen jullit ki koo xam ne gis na lu sharia bañ bu ko mënee dal di dindi na ko dindi na taxaw dindi ko ci jëfam ci ay loxoom loolu la ko sharia sant fekkee ne mënu ko nag wax nan ba tàyyi ni diggante man ak ñàkk man yàlla àtte na ko bu la yoon santee lii nga tawat ne mënuma ko bañ koo def waaye kat buñ la tegaloon fii léegi 500,000 francs nga def ko booba mën nga ko lii bu ko def mënu nga ko bañ a def yàlla xam ne ndax mën nga ko wala mënuloo ko ndax bu fekkonte ne taal nañ fii taal buy tàkk ne la boo ko deful dañ la ciy dugal nga def ko kon mën nga ko kon yàlla xam na ko yaay naax sa bopp naan mënuma waaye boo seetee ca biir mën nga ndax lii nga xam ne 500,000 yee tax nga def ko 500,000 yi àjjanaa ko gën du moroomam lii nga xam ne taal bi safara wii tax nga def ko safara àllaaxira ko gën a tiis te da nga ne te woowa taxul nga ne mën naa nga jéem ko man lii teew a tax nga mën ko fa in yastati' fa bi lisaanihi communauté jullit mooy communauté bi gën ci communauté yi jàmm ji day mat sëkk ndax jël naa kenn du tooñ sa moroom waaye ñëpp dañuy rafetal ku nekk di fas yéene jëriñ sa moroom fa in lam yastati' fa bi lisaanihi boo gisee loo xam ne du noonu mënuloo doon jàmbur de jullit du doon jàmbur ci ay jullit mënuloo ko fanq waaye mën ngaa wax ba mu dañ malaayka yaa ngi lay seede waxuloo ba mu dañ bu ëllëgee ñu laaj la ko fekkee ne ñaar yi yëpp mënuloo ci lenn te nga xam ne nag waaye rek lislaam ji nga gëm ni nga bëggee yàlla lii naqar na la mënuloo ko faj waaye naqar na la ba tey bu fekkee ne loolu rek nga mën
doy na waaye nag mooy daraja ji gën a suufee ci jëf. mbokk ki nga xam ne moom la lislaam mbokkale jullit ñi dafa rëy ba àgg foo xam ne jullit ñi jëfewuñ ko ndax ci sharia boo romboon xarum jaambur mu laxasu ci buum wala mu dugg ci foo xam ne daf koy rey te bu deewee médd nga seetaan ba mu dee sharia fayloo na la ndax da nga ko waroon a rendi bu borom amatul xar muy dundit mu am yàpp léegi boo ko defee nit ñee ko mayeetul ñu la tax nga rey sama xar li nga wax du dëgg dara jotu ko woon. suñu borom tabaraka wa taala sant nu ba tey ci biir mbokk googu nu war a mbokkoo sa mbokk bi nga def ko ni sa mbokk. hadisul qudsi suñu borom wax ci ne yow ndey diw tawat naa te seet mu ne ko diw sa mbokk mi tawat te seeti woo ko boo ko seetee woon fekk ma fa ba yépp jeex ci mel noonu yi nga xam ne yépp séq nga kook sa mbokkum jullit nga xam ne kon soo ko seeti woon fekk ma fa maanaam mu xóot mu lu wooma ne ci biir yonent di faral di wax ne nekk ci béréb toog ci béréb boo xam ne malaayika wàcc na fa malaayika yërmande rek yoolam kenn xamul nu mu toll ak leer ga ci nekk ak yërmande yàlla ja toog ci béréb boo xam ne wàllu yu teg na ca toog na ca wala waaye yàlla nga dend ak moom rek li ci nekk ci njëriñ kenn xamul nu mu toll rawatina nag fi suñu borom ne boo ko seet si woon fekk ma fa noonu na yomal xiyam lu rëy lañ la ca dencal adduna kon war mbindee fii ñu gënam fàttali taxoon ñu indi leen fii ba kenn ko nekk sa njëriñ rek ngay seet kenn seetatul leen lu dul njëriñ li ñuy wax intérêt nag intérêt ak passion moo yàq adduna bi mujj jamono bu ñu ko dee wax li ko yàq ñaar yooyu mooy li ci ëpp boo mënee rey sa moroom te kenn du ko gis nga fab la mu am te kenn du ko xam nga def ko ragaluloo yàlla boo ko mënula rey waaye mën ngaa ëpp ko doole nangu alalam moo xam ci say xeeti pexe bala yow moom yey ko la moo xam ci tiital ko la wala mu mën a doon nga def ko mu jaral la ko mënuloo ko ñaar yëpp waaye mën nga koo nax nga def ko buñ seetee ci marché yi ak ci boutique yi nga gis nit koo xam ne dafa jënd dara borom boutique bi delloo ko lu ëpp moom ci boppam mu am ragal yàlla xam ne ëllëg dina ñëw mu delloo ko dikk nettali ko keneen mu ne ko yaa ñàkk bopp yaa ñàkk fayda lu tax nga di ko delloo ñi nga xam ne ñoom toujours naxe la ñu dëkkee oh ñu xam ne kon maandu gi wacc nañ ko fële waaye fàtte nañ lu rëy ndax loolu muy dërëm muy ñaari dërëm dana la sonal koo xam ne ci bàmmeel da nga xam ne jëru ko woon gis ñiy jaay yaa ngi jaay soow yokk ci ndox yaa ngi jaay meew def ci ndox jaay yi ci gën a bon rëch mooy njar yokk ci lu ci bokkul ak xilaaba ak xadia xilaaba mooy nga tagg li ngay jaay ba kooku gëm ko jënd ko xilaaba xadia mooy nga won ko ne ko dama koy jënde nangam kon nangam laa ko mën a jaayee te wóor la ne jënduloo ko loola mu gëm ne lii nga ko jënde kon lii la war a mën a jar ba jënd ko ci yow ci loolu wala lu mel ne publicité yépp lépp loo xam ne bokk na ci aklu amwaali naas bi ghayri tiibi nafsin lekk alal nit ci lu dul tey bakkanam mooy ki nga nax ki nga ëpp doole ki nga sàcc yépp ñoo yem lu ci nekk da nga ko delloo borom bu fekkente ne nag yéefar la wala ku jubadi la mu nekk ca safara da nga xuus ba fekk ko fa mu nekk nga jox ko ko li ci gën a bon nag mooy giñ ci marchandise mi benn nga giñ ne lii laa ko jënde wala nga giñ ne baax na wala aj
keneen ñëw waxaale fay prix bu mag ngir kii fekk yéen a déggoo kii fay prix bu ko ëpp ngir nga jaay ko ci loolu wala nga dem dénkaane sa marché la ay nit ñu ñëw jënd ko ci lu seer ngir kooku moom mën koo jënd ci yow ngir yaakaar ne li ko kii jëndee loola la ko nit ñi war a mën a jëndee te fekk na yéen a déggoo nit ñi yemuñu ci naxante boobu ak lekkante ak warante te ñu di ay jullit di ay mbokk te suñu borom tere leen ko ñu boole ci ay pexe boole ci lu ñu tuddee ñàkk ngor mooy nga lebal nit ki kilo suukar mu fay la kilo kaani lu baax lu neex nga ko lebal mu fay la lu bon fàtte na la nga ko defaloon démb du wëllëre jullit dafay am wëllëre yooyu yëpp fekk na nit ki du xalaat xisaab boobu ma waxoon ne mooy bis ba mu taxawee ci kanamu balaas ya yi ñuy peese yëpp nga xam ne borom xaq yëpp ci la ñuy taxaw di la fayu te yooyu yëpp mbugale ci tegu te mbugal mi léeg-léeg mu tàmbali ci adduna bala nuy àgg ci àllaaxira bari na loo gis mu dal nit te am na lu ko jiitu woon loo xam ne moo ko waral te xamuñu ko nit moom waajuram sax dana jëf lu bon ñu fayu ko ci doom ji te yëgu ko fekkewu ko defu ko bu ngeen yéree silkul jawaahir sëñ Tuba radiallahu taala anhu nettali na ci xissa boobu yonte yàlla Muusa doy waar ngeen xam ne xaq yi lu mat a wattu la jubit lu mat a jàng la ndax daf koo jërul yow lii ngay jubadi ba am ko xamuloo da nga ko lekk wala déet xamuloo tey ci ngoon nga fiy jóge xamuloo ëllëg mën nga fee bañ a jóge sax tam bañ laa jëriñ te wóor na la ne it sukuraat da nga ci am tiit moo xam ne soo yëgoon doo ko def bu keroogee ba nga xam ne roox ngi tàmbalee génn ci yaram foofu la adduna yi soofe bu foofa adduna gën a soof lu mu doon luy soof ci képp ku ko gënoon a bëgg ni ñu koy faral di waxee rek ki gën a bëgg adduna moom la génnam adduna di gën a metti masalan béréb bi ñu la fiy jëlee te doo yóbbaale dara ki fi bàyyi fukki junni ki fi bàyyi million ko gën a am naqar ki fi bàyyi million ki fi bàyyi milliard ko gën a am naqar naka noonu xàq itam ñi di la ko sëf ki yenu fukki kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kooku itam ki yenu juróom fukki kilo ko gën a diis seytaane ngemu kañaan dugg ko bañ ko sujjóotloo ci aadam mu bañ ba su borom alak ko mu gën a suufe ci mbindeef yi gën cee yées gën cee bon mu añaan nag ne kii nga xam ne moo tax nga def ma ni ay sëtam danaa leen yóbbu safara seytaane nag moom ci boppam sax jëmm yu baree bari la ndax ni nga ko waxee waxtu wu nekk day sëy waxtu wu nekk day jur ay junniy doom ba noppi day dugg ci biir nit ñi nit ka di jëf-jëfi seytaane di wax waxi seytaane fu mu fekkee lu baax jéem koo yàq lu baax lu ànd jéem caa dugal loo xam ne daf koy yàq xam ne kooku seytaane ni ci biiram seytaane ngi ci làmmiñ yi ñennat nekk ci xol yi ñennat nekk ci xel yi ñennat léegi kon xam nañ ne ñëw nañu fii ci àdduna ngir jàng bu ëllëgee nu tari ku ci mokkal noppalu ku mokkalul sonn xaq yi bari na tege yi bari na la lépp di lu ñu war a seet ba mu wóor tax na kenn baal ma man wolof laa waaye wolof li tubaab bi wax léeg-léeg saal sa ndaam am fan yi bu bari ñu woyof bopp lool wolof bari ñu woyof bopp lool daanaka luñ gis rek toppandoo te dañuy fàtte ñu am xel lañu ñu am fit bari pexe waaye woyof bopp lu ñaar nit ñett def rek ñëpp ànd ci fu nit dem ñëpp jëm ko lu nit woyofal ñëpp woyofal ko ba mu doy waar ba nga xam ne sax léeg-léeg da ngay def jëf ju rafet ay nit fekk ko ne xanaa yow doo wolof kenn mësu koo dégg da ngay gis koo xam ne day pexe ci ay pexe rek ba nangu këru jaambur wala mu jaay kër gi nangami nit jaay pexem rek
wala nga jëlloo nit di ñëpp sa ay mbalit ko tuur ci këram wala say salte yooyu yëpp ci àq yi dëkkandoo lu foor a foor la ak njort lu ñaaw nit ki romb la nga ne sàllaaw ci jaayukaay sàngara bi la jëm wala añaane nit ku yàlla xéewal wala nit ku yàlla yëkkati wala nit ku yàlla defal lu mu la defalul te xamuloo yow it tax ndax yàlla defal na la leneen lu nëbb lu mu amul wala déet te jullit kat du kenn lu ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci lamiñam mucc ci loxoom dóorul kenn xasul kenn fabul alali kenn ŋàññul kenn maanaam lamiñam yi tooñu ci kenn loxoom yi tooñ ci kenn kooku ne ni mooy jullit kon jëflanteeg bala nga àgg fi nu laal tuuti si jëflante bi jëflanteeg nit ñi rafet jikko ne ñu jikko ju rafet moo gën a diis ca balance yemul xem bu ñuy peser jikko ju rafet yërmande ca la ak maandu rafet jikko moom lu am solo la yarute ak teggin lu diis ca balance la luy tax nit raw ay moromam yu bari la yar ak teggin nag da nga koy mboolem bindee fi mboolem lu yàlla sàkk rek nga wane ca yar ak teggin ak sutura xam ci nit ayib nga nëbb ko suñu borom gën a la suturaal yawmal xiyaam ndax li ñuy wax al muruatu mooy ñaare sulu si diine te teggin kat dana àggale nit ci yàlla doomu aadama yi nag réere nañu lool xëy na makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet yi ak teggin waaye ak bëgg mooy nit ci lu bari bu fekkente nag lépp li ngay def am nga ci yéene ju rafet lépp loo jëf rek jaamu yàlla la dëgg nag lu weex la dégg ko dafay metti du neex waaye ki feebar moom garab gi ñu koy jox wex gi mu wex bu ko muñee dana wér waaye bu nanguwul a naan garab gu wex nanguwul ñu jam ko pikiir wéram yàllaa ko amee buñ ne nag mboolem cër yi suñu borom bind ci doomu aadama la ñu ci gën a bon moo ci gën a mën a dugal nit fu bon waxuñu ngiñ ci lu dul dëgg wala wax lu amul wala ngaañ ji nit wala boole nit mu am lu muy nëbb nga dem waxi ko ñee wala rambaaj wala yàq diggante waaye wax lu sa yoon néewul rek rawatina yooyu ñu waxoon waaye wax lu sa yoon néewul rek dara yeesu ko ba tey sànq jamono bokk na ci liy alak nit ñi tubaab yi wax perdre de temps jullit moom waru la sànq jamono ndax dégg ngeen ñu ko sëñ Tuubaa waxe ci téere bi nee na gépp noo gu dem dellu si jamono boobu ngay dund ci diggante demu ko noo gi ak dellu si gi ndàmb la loo xam ne mën nga ci jënd loo xam ne xiimaam amul àpp kon bu fekkente ne dangaa passé temps boobu ci jaamoo yàlla perte la rawatina nag boo ko passé ci ak moy wattu jaam ñi bokk na ci tax benn jigéen boo xam ne dafa mënoon a julli lool mën a woor lool du tàggu kurusam di sikkar di tudd yàlla biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bëgg ci lool bëgg koo gis biñ ko ne nag waaye nag ku ñaaw lamiñ la de dafay lor ñi mu dëkkal ci aw lamiñam mu ne kooko day amul benn yiw ëllëg nitu safara la wal iyaadu billahi ba dañuy àgg ci waxtaanu sëñ bi ak biir tasawuf lu laal tuuti ci yi gën a mat a wattandikoo li nga xam ne mooy tax nit ki bu fi génn ci àdduna génne fi génnin woo xam ne gënul yu mat a wattandikoo ngoog lu ko waral mooy sobental diine mooy waxtu nga xam ne ruux gaa ngi génn ci nit ki mu am sikk ci li mu gëmoon daan waxtaane li koy waral wala mu weddi li mu gëmoon daan wax soppiku nga xam ne moom la xol gaaw a soppiku ci yi borom di dajeel ak yi muy gis ak li muy wax ak yi muy fekkee ci adduna bi ba nga xam ne xol diggante fi nit ki desee ay minute ngir génn adduna diggante bi xol mën na fee walbatiku ba mel ne du keneen ba mel ne keneen
misaal nañ ko ay yoon ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nettali Qazmaan benn waay la woon ci Madina bi ñu nekkee ci xare bi Badar bokk na ci ñi ëpp ñu ñu rey moom Ali ibn Abi Talib bokk nañ ci ñi ëpp lu ñu rey ci yéefar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg gis kuy dem safara na xool kii Qazmaan xase bi wax nañ ko ay yoon soxla mu ci ñu koy sottal yooyu nga xam ne nag kon yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi ki nga xam ne dafa xam yàlla xam soppandiku suñu borom tabaraka wa taala xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li mu wax ne qalbul mumini bayna asbaayni min asaabi rahmaani xolu jullit dafa nekk ci diggante ñaari baaraami suñu borom suñu borom turam yi bari na waaye rahmaan la wax min asaabi rahmaan lu tax mu ne rahmaan waxul rahim waxul leneen rahmaan mooy tur wi mu làmboo jëflanteeg jaam ñi ci àdduna tur bi nga xam ne ci lay séddale yërmandeem ji ci àdduna nga xam ne xàmmewu ci jullit ak yéefar ak dara wërsëg bi bu koy séddale xàmmewul tubaab ak tukkulóor ak naar ak wolof ak bambara rahmaan jooju nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala surati rahman ci benn riwaaya bi beneen bi ne ala suratihi daan ci àgg ci kanam suñu borom diggante ñaari baaraamam la xolub aji gëm nekk mooy wëlbati gi mu koy wëlbati ci saa su nekk te xamagoo yow fu mu koy wëlbati jëme ndax ci fa gën la koy wëlbati jëme wala feneen way xam yàlla ñoom loolu tiital leen tiit goo xam ne bu ñu leen digoon àjjana fukki junni yoon itam bu ñu janloog secret boobu su borom di wëlbatee xol yi rek day mel ni musuñu leen a dig lu dul safara moo tax ku la gën a jege yàlla gën laa xam yàlla gën la ragal yàlla gën la tiit dëgg la ci jamonoy talwiin daañu di am jamono yoo xam ne avec suñu borom gi ak yërmandeem ji rek la ñuy jàkkaar lool ak lim leen di dig ci pays boobu léeg-léeg mu wëlbatiku moo ñoom it ba ngay àgg ci tamkiir léeg-léeg mu wër jëmale la ci nga ragal ko rek kàttanam gi ak sañ-sañam bi ak dogalam yi nga xam ne kenn xamul dama koy doxale te yéemul dara xeebul dara bu fekkante ne jaam bi mu demee la qadarullah wala sama ba bëgg a toll ci sukuraat xolam wëlbati ko ne ci sababu jëf ju mu jëfoon ju ñaaw sikk daal di dugg ci xolam ci li ko yoon xamal rooga génn ci diggante boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yuhsharul maru ala ma mata alayhi te melo wi mu deewee rek buy dekki moom lay dekkiwaale bu fekkee ne deewaale na sikk soosu am na yu tuuti yu ko mën a xettali ci diggante boobu xëy na daana ko wax bi ko gën a garaaw nag mooy weddi kii dafa sikkoon rek léegi nag mu dem ba nga xam ne dafa weddi ci diggante boobu nag amatul jeneen jëf bi mu war a jëf ba mu far loolu ndax cër yi yàqu na ndax dee dikk na xol bi itam mënatu ko wëlbati ndax amatul kàttan ci lenn waaye nag su fekkente ne nit la ku gëmoon daan jëf ju bari leeri jëf yooyu mën na gilli dal di muur sikk soosu waaye yooyu yëpp bu ci nekk dafa am sabab fekk na nag ngëm waxoon nañ ne day dolli ko di wàññiku ngëm ñaar la wàññiku ci jëmm ji ak yokku ci jëmm ji ak wàññiku ngir melaw jamono ak yokku ngir melaw jamono nit ki dana néewal ay jëfam ba ngëmam wàññiku nit ki daan àgg ci jamono boo xam ne ngëm ci boppam cër bi yàlla tibb ci ngëm xëpp ko ci jamono day wàññiku day manqué loolu lu koy waral melaw jaam ñi wàññiku ngëm googu nit ki mi ngi koy xamee ci am na yu mu daan gëm léegi jàppe na ko ay caaxaan ba mujj la mu gënoon a gëm mu di si am sikki sàkka wala mu di ko seetaat ba xam na mu demee wala lii ñu ngi koy wax rek ndax dëgg la wala déet foofu sikka ngi tàmbalee dugg tuuti nit ki mën na yokk ba lépp lu nit ki xamul
bëgg ko weddi ne amul ndax moom xamu ko rek wala duggul boppam du ne man de xaw ma ko wala man de lii duggul sama bopp wala mu di ko laaj daf koy weddi ndax daf ci daal di am fit boo xam ne mooy tax mu ñemee weddi te leer na ko ne xelam moomu peegul li yàlla def lépp te moom it li ñuy wax maarifatu billah amu ko alquran min annaas man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin muniirin di werante nag ci yàlla ak di weddi te du ci loo xam ne teguloo ko ci xam-xam teguloo ko ci jub teguloo ko ci téere gu leer ndax ngëm moom bil xay bi rek la mën a nekk kumpa ndax bu ñu dee wax al imaanu bil xay bi kumpa mooy loo xamul ki la gën a nangu kumpa rek mooy ki la gën a dëgër ngëm ndax ngëm gi dëgër day taxaw taxawaay bopp mel ne bu fekkonte ne dañu ne la ñett gën a bari fukk doo ci gëm dara ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett noonu nga koy gëmee rek ba nga xam ne adduna bépp buñ àndandoo woon bëgg a dugal ci sa bopp ne la ñett gën a bari fukk doo ko nangu mukk noonu la ngëm demee ngëm nag kon li koy dëgëral mooy jëf ji rafet ak jaamu yàlla ak saxooturu yàlla ak ziyaare nit ku baax ak waxtaani suñu borom fu ñuy waxtaani mbiri suñu borom am na sax ñuy wax ne ci ñii di nga sëriñ si ma dégg ku ma nettali ne ma am na ku ne sëriñ si sax bugguñu nit ñi jàng alxuraan ndax bu ñu jàngoon alxuraan ba xam ko dootuñu leen topp ma ne ah la ilaha illallah sëriñ si du ñu la jàngale alxuraan sëriñ si kay ñooy jàngale alxuraan ana ko mën a xam alxuraan te sëriñ si jàngalu ne ko sëriñ si kay ñoo jàngal ba nit ñi xam ñooñu kay dañoo bëggoon ñëpp jàng alxuraan ngir ñëpp mucc ndax li koy tegtale sëriñ bu mag bu mu ci doon ñële wër ñëpp ay ulama lañu ay aalim yoo xam ne kenn mun leen a sëkk jot nañu àgg nañ ca njobaxtan la ma noppi xam-xam bépp ñu teg ko fee topp la ndax xam ne am na leneen a ngi fi boo demee nag ba gëmatoo leneen loolu xam-xam bii ci kaw rek nga gëm sa ngëm wàññiku na bu metti te day gën a wàññiku di gën a wàññiku ba ba ngay weddi boo guddee fan ñu gis ñoom koo xam ne jigéen la jàng na arab mu jàng alxuraan ba gis ci aaya jox ma walla lii nag daal yàlla waru ko woon a wax mas ngeen a dégg lii kenn mës koo dégg loolu lépp réer la ndax jàngu arab bu kese moom dana wacc nit ndax da ngay defee ne xam nga dara te xamagoo dara arab moom langue la rek moom yeneen langue yi ñooyam alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam mooy li am solo diine l'islam ci boppam dañ koy jàng dañuy jàng tawxid jàng fiq jàng tasawuf mooy tax a xam waaw bu fekkente ne doomu aadama bi dafa am ay jaar-jaar yu koy dimbali jaar-jaar yoo xam ne ku ca jaar da nga yu bari da nga sa réer dana ca dañ yi nga xam ne réere ko day alak nit yépp da nga ko xam da nga am yar da nga am teggin da nga am loo ragalit doo ñeme waaye foofu fekk ku ñeme nga xam ne amul dara lu muy warmaal bu wootee xam-xamit xamul dara moo tax yar am solo li ñuy wax tërbiya moo xam ci bi ngay ndaw lañ la jaarale ci ay jaar-jaar xamal la diine jàngal la alquran wan la li ci sa kanam tiital la ba nga ragal yàlla dootu dañ mukk waaye bu fekkee ne jaaruloo fa sa xel kese nga bëgg a wéyee da ngay dëkk ci réer kon ñu ne moo tax ñu ne xaleel bu fekkee ne yar nañ ko wala jaaral nañ ko ci yenn jaar-jaar yi dana texe àddina ak àllaaxira waaye bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek néew na bu mu texee de ndax lu ci gën a bari rawatina melo yi jamono yi muy dajeel daanaa di wax ne docteur yi ci seen bopp léegi ñoo feebar maanaam ñi waroon a dindi jàngoro yi réer nit ñi ñoo réer fekkee nag docteur yi feebar nañu ana kuy faj kon yàqu jamono moo àgg foofu daanañu wax mujjub jamono yi ñu ci waxoon yu bari la yépp dikk na xadis yu bari rot na ci nga xam ne yii xiir nit ñi ci loo xam ne day sa bànneex daf koy bëgg léegi la gën a bari léegi la gën a yomb léegi la gën a naqaree mucc boo ko dee xalaat rek boo amee koy àndal te du wattandiku fokk nga dugg ci
yi yàq nit bari na liberté yi bari na kenn nangutu la am kilifa kenn ku nekk yaa moom sa bopp da ngay bàkkoo liberté boobu jàpp nañ liberté muy li nga xam ne moo gën bañ ne nit ku amul liberté amul dara fekk na liberté moom am na fu mu yem liberté am na fu mu yem ndax bu ëppee rek yàqu ñëw yàqu bu mag a mag a mag dal di ñëw te dund gi dafa gàtt te nit ki dañ néew mu dabaatal bu fekkee dund na ci ak réer lu yàgg pour mu dabaatal ko dana jafe alquran yowmal xiyaam dañu ne ñaari yowmal xiyaam la ni ko sëñ bi waxee rek il qiyaamatu qiyaamataani soxra maatu kulli maa waxoon nañu ne ay étape la ay maraaxil yowmal xiyaam waxoon nañu ne ëf bufte bu njëkk bi mooy metti googu nga xam ne ci lañ waxee ne kenn du tal kenn ba ñi nga xam ne xamuñu ñu daal di bëgg wane ne doomu aadama yi maanaam sëriñ si kenn mënu la jëriñ kenn ëllëg kenn mënul ram ëllëg ndax kenn ku nekk tiit nga ba boo séenee kenn daw xamuñu ne loola bokkul ak jamonoy ram mujja te loolu yëpp duñ ko fekkee ñi nga xam ne tukkitel saa moo leen fi fekk ñoo koy fekkee waaye ñi mu fekkoon ñu faatu ñooñu kay dañuy nekk ëffug ñaareel ba nga xam ne ci la ñuy naan palleti ci seen bàmmeel fëgg seen bopp tudd yàlla dal di jublu place pang ba ñooñu ñooy fekkee ñooñu du ñu fekk lële ñoom waaye nag taxawaay ba moom ñëpp a koy fekkee rammuma ñëpp a koy fekkee waaye foofu it alquran ak hadis xamal nañu lu bari ci ne nit ñi yemuñu sore nañu lool ay melo loo xam ne lii dana dàq rammu kenn mënu koo jële fenn ci waxi alquran wala ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci waxi kenn ku weddi rammu it weddi nga alquran weddi nga hadis ndax alquran ak hadis bu ci nekk saxal na it rammu am na benn waaye bu ñëwoon di ma laaj waaw rammu moom noo ko mën a déggee ma ne ko xanaa rammu mooy tinu bàyyi ñu bàyyi mu ne man rammu ni ma ko mën a déggee mooy jàngal nga ko wan ko yoon wi ba mu topp ci loolu mooy rammu ma ne ko bu fekkee ne loolu mooy rammu kon Seydina Jibril moo rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax alxuraan yëpp moo ko jàngal mu ne keneen ne waaw da ngeen ne nit mënu la jëriñ moroom nit jëfam rekk ko mën a jëriñ ne waaw mu ne da ngeen ne laaj yi ne Seydina Xadir ci bi nga xamee ne dikk na ci dëkk boobee te ñaan ndox mayuñu ko kenn dalalu ko mu ànd ak yonent yàlla Muusa ba muy dem te yëkkati tappaat ba alal ja ca nekkoon la bañ mu réer moo tax mu yëkkati ko alal ja ki ko moomoon ñaari xale lañu ñu ndaw yoo xam ne seen baay dafa nekkoon nitu yàlla ku baax seen baay li mu nekkoon nitu yàlla ku baax moo waral mu bañ doomam yooyu ñàkk seen alal ji mu ne loolu itam nu mu gëmuñu ko ndax danoo jàpp ne doom ci jëfi baay bi la ne ko doom bu dee ci jëfi baay bi kon yonent yi seen baay leen gën jëf kon Azara mi bàyyi Ibrahima kon Ibrahima jëfi Azara gën kon Ibrahima ak yonent yëpp kon seen baay leen gën jëf bu dee doom da ngeen wax ne jëfi baay bi mënu ci waaye tegu ca dara de waaye nag bu fekkente ne doomu aadama bi dafa tooñ boppam ci xuus gi mu xuus ci mbiri àdduna ba fàtte ëllëg du fàttali mukk dee du itteewu mbiri diine bis dana ñëw ndax àdduna ñu ko waxe woon rek ne jëriñul dara amul benn solo su day wore waaye nag bu fekkente ne doomu aadama bi dafa tooñ boppam ci xuus gi mu xuus ci mbiri àdduna ba fàtte ëllëg du fàttali mukk dee du itteewu mbiri diine bis dana ñëw ndax àdduna ñu ko waxe woon rek ne jëriñul dara amul benn solo su day wore nit ki lii tax ba kanam ak seytaane di ko war inna wa'dallahi haqqun fala taxurrannakum alxayaat dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur nit ki bakkanam day dox digganteem ak boppam maanaam nit ñi day dox digganteem ak boppam bakkanam day dox digganteem ak yàlla bu fekkente ne seetlu na ne
cër yi dañuy jëfe leneen lu bokkul ak li ñu santaane ba not ko ba ëpp ko doole dootu mën a jëriñoo ci julli bànneexi julli bànneexi leeri julli dootu dugg mukk ci xolam da nga gis kuy julli koo xam ne cër yi rek ay julli ci zahir cër yi rek cër yi banku yi sëgg yi siggi yi këppu dellu si loolu donc xolam julliwul xelam julliwul ruuxam julliwul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit dana julli ba noppi te duñ ko bindal genn wàll ga duñ ko bindal sax sulus ba duñ ko bindal sax wa ila axirihi julli ki nga xam ne day julli cër yi julli te ci zahir rek lay julli mooy yëngu bi ñuy gis muy yëngu sëgg ak siggi bi ak këpp ba kooku mooy ki nga xam ne cër yi rek ay julli ci zahir ki nga xam ne day julli xelam di julli mooy ki nga xam ne li muy wax xelam a ngi ci bu mu juum ñaata rakkaa la am fu mu war a tooge xelam a ngi julli ki xolam di julli mooy ki nga xam ne teewlu na ne mu ngi taxaw ci kanamu yàlla janlu léppam kooku mu ngi julli goo xam ne li ci manqué tuuti la ki nga xam ne ruuxam a ngi julli mooy ki nga xam ne leeru julli dugg na ci yaramam ba muur benn peppu yaram bu ci nekk peppu yaramam bu ci nekk leeru julli dugg na ko nga xam ne xolam mooy julli ak ruuxam di julli goo xam ne amul fenn fu ko jagoo ci yaramam walis fi ci des lamiñ bi nga xam ne mooy jàng alquran ji ëpp liwu ci baaraami tànkam yi ndax tiit gi mu tiit ci kanamu yàlla ndax màggug yàlla gi nga xam ne moom lay yëg cëram yépp a koy yëg ba nga xam ne mboolem fépp yaramam yëg na ko kooku mooy ki nga xam ne bu jullee ñaari rakka keneen ku melul ne moom julli junni rakka moom mu gën le ko mu ëppale ko poids bu ñu ko peesee li nga xam ne nag mooy dimbali nit ki ci àgg foofu mooy bàyyi adduna nag mooy lan lépp loo xam ne du la topp ba bàmmeel boole mooy adduna ci adduna la bokk kon li lay topp bàmmeel ak li nga xam ne boo dekkee yaale mu di melo woy wéyaale ak tuyaaba ju ñuy peese ëllëg ak looy fekk ci àjjana moo bokkul ci àdduna ci li ngay jëf waaye lépp lu la dul topp ba bàmmeel rek boole nañ ko ci àdduna li nga xam ne nag du la topp ci bàmmeel waaye yaa ngi koy jëfandikoo ngir mën a topp yàlla loolu ba tey bokkul ci àdduna loolu ba tey ak jaamu yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon as bu ñu koy yónni muy àtte foofu bu fekkee ne ragal nga yàlla dëgg tuuti ci jëf doy la masalan kon ki ma misaaloon léegi ñaari rakkaam yooyu rek nga xam ne moo ëpp doole jullit mbooleen bindeef yi buñ ci génnee saxaaba yi génn ci malaayika yi ak yonent yi taxul ñuy wax génn ci xutbul xaw si ak siddiqoona yi buñ leen ci génnee jaam yi ci des ñëpp li ñu julli li ñu jaamu yàlla lépp ñaari rakkaam yooyu ko ëpp doole loolu moo tax benn doomu aadama ay millions yi nit mën ko topp mu añal leen yowmal xiyaam ba mu des te mu mel ne dara wàññikuwul ci moom ndax benn pepp zarra bu jóge ci biir xootaayu xol ci ngëm moo ëpp doole julli téeméeri ràkka ci naafila loolu moo tax ñu ne nawmul aalimi ibadatun jaamu yàlla aji xam jaamu nelaw yi aji xam jaamu yàlla la nelaw yi nag aji xam ji jan la du ca génne ki nga xam ne kat xam na muy jëfe rek maanaam ki nga xam ne jàng na fiq ba xam na muy jullee xam na muy woore xamee farata yi ak sunna yooyu déedéet xam gi mooy xam yàlla dëgg ba xam yàlla gi nekk ci yow ba nga yëg ko yëg goo xam ne foo wëlbati ko di ko yëg kooku bu dee nelaw it gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam mësula nelaw bu ay cëram ay bëtam di nelaw it xolam du nelaw am na ci awliya yi ñoo xam ne nee ñu guddig altine seen xol du nelaw guddig altine ñii guddig altine guddig ajuma seen xol di nelaw ñii mboolem bisi semaine bi seen xol du nelaw te ngeen sëñ Moussa Ka di wax sëñ bi naan bu bët yee nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na buraas mbaa mu war ci xay zoom moo tax ñu ne jekkiyaaleeg boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne seen wax day dugg ci sa xol ba am lu mu ca def moo gën naafila yi gën sikkar yi sikkar turu yàlla yi ndax jekkaale ñoom dana tax nga toll foo xam ne jaamu ak mooy lépp daf lay delloo ci yàlla
ndax boo mooyee da ngay tiit dellu ci yàlla boo jaamoo dégg gi nga dégg maanaam jaamu gi xam gi nga ko xam daf lay gën a jegeel yàlla mooy nan la lay gën a jegeel yàlla tiit gi ngay tiit ndax xam gi nga xam yàlla ak li nga def ni mu rëyee ak li ci mën a juddoo te xamuloo suñu borom lu tax mu nattoo la lii ndax bëgg laa dugal safara la wala déet tiit googu ngay tiit moom la sëñ Tuubaa di wax ne fa zullu zanbin wa balaayin afdalu min izzi rushdin wa salaahin yaxsulu tedd nga gi nga am ci jaamu yàlla torox gi nga torox ngir bàkkaar boo defee ko ëpp doole moo ko gën ci yàlla bu fekkee nag jekkaaleeg ñooñu dana tax bàkkaar di la delloo ci yàlla ni la jaamu yàlla di yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon nit dana def benn bàkkaar bi bu ko àjjana ñu ne ko yow yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ana loolu na mu amee mu ne nit ki dafa def bàkkaar ba noppi tiit ful ay jaamu yàlla am lu ne mu def ko ci jaamu yàlla tiit ragal yàlla ngir xalaat ne dana dem safara ba ay jëfam yokku gu ko xettali ba ëllëg mu mucc si limaamul Buxaari yi dafa nettali loo xam ne ci Abu Hurayrata la ko jëlee suñu borom tabaraka wa taala الحديث القدسي لمن عادى وليا من الاولياء فقد اذنته بالحرب وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده الذي يبطش بها ورجله التي يمشي بها الى اخره xadis bi ñu waxoon léegi ne inna allaha tabaraka wa taala xalaqa adama ala suratihi wala ala surati rahman suñ boroom dafa bind aadama ci melaw boppam loolu lu xóot la lu aajowoo gis la lu aajowoo jeqi la lu aajowoo xam la ndax pas-pas dafa nekk ci biir te suñ boroom dafa diroowul ak dara xàlmeewul ak dara aadama suñu borom daf ko bind mu nekk yonent ba noppi nekk xalifa nga ne am na yonent yu nekk xalifa ak yonent yoo xam ne nekkuñu xalifa xalifa mooy lan mooy wuutu suñu borom azza wa jalla niroowul ak mbindeef lenn ba lenn jeex niroowul ak mbindeef dara niroowul ak lenn lu nit di xalaat ci xel amul wenn melo wu ko nit mën a jox koo xam ne dana dëppoo meloom waaw kon buy sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi suñ boroom dafa bind aadama ci meloom moom suñ boroom dana doon lu xóot lu mat a seetaat lan la jublu ak wuute gi suñu boroom wuuteeg bindeef yi muy weesu dayo bu wuutu ak aadama ak nit ñëpp kon ñu bind leen ci melow suñu boroom ñaar yooyu nag mu mën a ànde suñu boroom ba mu bindee aadama indi ko ci kaw suuf daf koo def muy xalifaam xalifa mooy lan sa xalifa mooy ki la wuutu fi béréb lépp loo xam ne aajowoo na ci suuf ki fa wuutu yàlla day yilif loola ni ko yàlla yilife du doon ni ko yàlla yilife ndax yàlla moo ko yilif loola waaye dana mel ne dénk na ko kilifteef gi dénk googu suñu borom di dénk mbindeef kilifteefu li ne ci àdduna lépp li ne ci kaw suuf lépp ak li ne ci asamaan dafa am lu ko waral benn ci bindi ñu ko bind dajale lépp luy rëms mu boole ko ci moom ba mu mat mu jox ko baat boo xam ne mooy sottal lépp baat bi mooy baatu kun moo tax ñi xamul tasawuf dañ naan kun
yàlla rek ko jagoo kun mooy lan mooy nekkal bëgg dara am nga ne ko kun maanaam nekkal loola dal di nekk amal loola am mu ne kun ni yàlla rek ko jagoo ndax ñàkk xam li ñàkk xam gi sharia daf nu xamal ne jullit dafa war a melowoo melo suñu borom yépp ba mu des rëy kibriya u rek melo suñu borom yi bu nu jàngee alquran gis inna allaha samiun basirun nag latifu nag rahimu nag yépp te melo yooyu yépp it doomu aadama melowoo na ko buñ ne inna allaha samiun basirun suñu borom ne muy bind doomu aadama nu natt ko nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran bokk googu ñu bokk ci tur yooyu le tekkiwul ne ñooyam kon ku ni suñu borom ji ak ku ni doomu aadama ji ni ñu wutee mu ngi mel ne rek samian basiran ni suñu borom ji ak samian basiran ni doomu aadama bi waaye nag nit ki li tolloog ak déggam ak gisam samian basiranam dana ci gis li mu aajowoo lépp lu mu bëgg a gis xool gis ko lu mu bëgg a dégg ko naka noonu kun ji ñu ko jox itam lépp lu mu bëgg loolu am bu ne kun loola am moom ma ñu ko jox gis ngeen ñu mel ne sëñ Tuubaa yéen Cheikh Abdou Kadir Jilaani wax ne wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati sama ndigal mooy ndigalal yàlla bu ma nee dara nekkal loola nekk ñépp nag ndigalal yàlla maanaam sama ndigal ak ndigalal yàlla yépp di boole di ndigalal yàlla wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati kon artel sama kàttan maa am kàttan keneen koo xam ne itam dikk nga suñu borom jox la kun jooju nga wuutu suñu borom ci adduna bi ñu dénk la kun loo bëgg mu am ñi ko umpale seen umpale googu ñu ko ñàkk a xam wàññiwul dara ci am gi mu am